yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu sell boobu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu toll muy saxru ramadan al muazzam di saxrul amaani wal muna wal faydaan. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu tawféex ñu mën ko àggale ci anam gën a sell, dem nangul ñu suñuy jaamu yàlla ak suñuy taxawaay ak suñuy koor, di ay yëkkati ay siyaare yu sell ak yi ñaan di ko jëmale ci alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu taala wa raa. ñaan suñu borom sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñu kanam ba mu àggale mboolem lim li seet ko seeni ko liggéeyal lislaam, seeni ko liggéeyal Cheikhuna Xadim radiyallahu anhu. yàlla fa ñu tawfeex man ko ànd ak moom. di yëkkatiwaat ay cant yu wér ñu jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi muy daayira Muxaddamatul Xidma. di leen sant bu baax seen liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi ci toolu xam-xam, yaatal am njàngam, saarale lislaam. di sant suñu borom sama dox daal ñu defal ñu fekkwaat jotaay yi muy jotaay xam-xam, di ñaan mu defal ñu ci tawfeex damay ñu fekkwaat ay ati at di àggale suñuy liyoog suñuy saari ci Cheikh Afia mu jot ñu mboolem ñu yëngu ci biir liggéey bi. di tàmbalee suñuy kàddu rek ci ay ñaan yoo xam dañ koy jëmale ci jàmbaar lislaam, jàmbaar alxuraan yoo xam ne ñàkk nañ ko tey muy sëriñ Moustapha Guèye bari xamoon ko ci liggéeyal alxuraan, doon kenn ci jëwee sëriñ Muntaxa yi nekkoon njaareem daal sëriñ moom koy siisi liggéey bu rëy ci alxuraan. suñu borom woo ko ci weeru alxuraan bi incha allah daal na si aussi ci alxuraan ñu ñaan suñu borom doon liggéeyal alxuraan lépp yàlla fay ko ca te may ko ne ko bon wut liggéey boobee. di sant sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la àndal liggéey bi, di am yaakaar ne lépp lu ci nar a manqué rek incha allahu taala danañu ko mën a wàccu leen. kon buñ ko waxee rek état yi ay laaj la ak i tontu yoo xam ne dañ ci def suñu kéem kattan rek, te ñu koy faral di waxee rek ñu koy sukkandiku ci al fiqhul maliki yi bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénkoon ne aleykum bil malikiya innaha mutaharatun wa kama xaala radiyallahu anhu. kon laaj yi fii tontu yëpp yu ci bari ñu koy sukkandiku ci téere yi maliki yi ak mbindum sëriñ bi ci boppam. kon bismillah sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu matal bi. laaj bi ñuy tàmbalee boroom day laaj ne sunu boroom dafa wax ci alquran ne fa kuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. mu ne laaya ji daal la bëgg ñu firil ko. waaw sëriñ Cheikh de laay jéeg ñetti laay yooyu ab jukki la ci laay yu gudd gudd yoo xam ne nga tàmbalee ci waskur fi kitaabi Maryama iz intabazat min ahliha makaanan sharqiyya ci aaye fukk ak juróom benn ci suuratu Maryama ba ca aaye fanweeri jaar ñeent muy aay yu xaw a takk yoo xam ne lépp ci xissatu sayyidatuna Maryama ak bi Isa di juddu ci lay wax. nett la ca wax yu baree baree bari ba agsi fii nag nga xam ne fi la sayyidatuna Maryama toll woon ci war a wasin Isa mu amoon jaaxal loolu nag ndax ni ko aay jiiti waxee yàlla dogal may ko doom te mas ko seq ak borom këram, mas am borom kër, mas seq góor dara ba noppi am doom jaaxaloon ko lool mu ragaloon ne bu ko defee mën naa mu yedd ko ci ba tax na ba waxtu woo jotee mu jaaxale loolu dem ci dattu garab boo xam ne tàndarma la di fa dimbali ko ngir mën a mucc, ngir mën a indi doom jooju mu war a andi. foofu fi la ay yi ñu toll ci loolu lay wax ba mu àggee foofa nag am ku ko woo ki ko woo nag ulama tafsir wuute nañ ci. wax na ni Jibril moo ko woo, am na ne Isaa ci boppam moo ko woo wax ko wax ji ne ko fa kuli washrabi wa qarri ayna, maanaam na nga lekk te naan ku saxal dal. li muy lekk mooy def na ko na nga yëngal tàndarma bi ay doom dana ci wadd am yoo xam ne ay mënax lay am na ay mënax lay doon nga lekk ci
fii nga toog suñu borom daal la fi génneel am ndox moo xam ci ngay naan kon am nga loo mën a naan am na loo mën a lekk te doom ji ngi indi tam na sa xel dal xam ne doo ci am genn kersa ndax insha allahu taala moom bu génnee mooy défendre boppam mooy waxal boppam li ko indi ci àdduna kon ku li wasla bi waxar aynan te fa imma tarayanna min al-basari bul boo gisee nit ñu yooyu dina la neel tey du ma wax ak kenn tey du ma wax ak kenn lan ukallima al-yawma insiyan mooy ku ñëwit nañ ko junj rek wala maa tafsir wax ne li tax du wax ak kenn seetlu nañ ci ñaar bi ci njëkk mooy insaan mi nga xam ne mooy judd noonu mooy waxal boppam li ko andi ci àdduna su ko defee setal derub yaayam Mariam alayhi salaam ñaareel bi mooy wax jëru ko ndax ñi koy laaj li tax nga indi fi doom ji ci bari ay nit lañ yoo xam ne dañoo bëgg a garante ak dàggasante noonu la jëruñoo tontu kon ñaari sabab yi tax nañu mën a ko jël ngay wax kenn noppi rek te lii am su ko defee bu amee ba noppi rek moom mii ñëw muy Isa dana mën a waxal boppam li nga xam ne moo ko andi ci àdduna na mën a setal boppam itam kon Serigne Cheikh aaya bi ci xisatu Mariam ak Isa daal ci la aju xam nga ni Serigne bi radiyallahu taala anhu tënk na ci xasida gu rafet gi def ci sayyidatuna Mariama muy fus bi sarafil xasanaat jooju ñu ko tënkee ci ñu ko tënkee ci fukk li wasra bi waqari anan la Serigne bi tënk xasida gu rafet googu wax ci lu bari ci daraje sayyidatuna Mariama ak i xar baaxam ak kimtaanam wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa faatu bàyyi ñaari kër doom ju góor ju ne kër gii kat baayam da ko koo jaayoon laata muy faatu soxna si ne geneen kër gi moo ko moom waaye nag kenn ci ñoom ñaar muy doom ji wala soxna si amul ay seere yuy wane ne yaa moom kër gi. waaw Serigne Cheikh rek kooku day mel ne duñ jàpp waxi kenn ci ñoom ñaar seeni wax mu si jàpp ndax kuy woote daal da nga war a am seere ginnaaw kenn mu ci indi seere nag la fa sës rek mooy seen wax ni teg ko fële ñoom ñaar te miraas alal ja ñu ko war a sédd ñu sédd leen ci ku ci indi firnde ji wér-wér nag di dëgër ne li nga wax am na mu ànd ak yow wala ñoom ñaar ñu ko seq bu fekkee ñoom ñaar ñu seq miraas ma wala ñu ko seqal ñëpp nangol nañ leen seeni wax fekk si leen ca boobaa dina sa ko nangu waaye masaayil yu mel noonu li ci ëpp kii àtte moo ci mën a dogu alxaadi juge bi moo ci mën a dogu àtte ci dëgg-dëgg waaye kii mufti kii def iftaa moom li mu ci man rek mooy laabire leen daal ñu waxtaan seen biir ba déggoo ñu door a tàmbali miraas fekkee ne mënuñoo déggoo ci genn anam te kenn ku nekk li nga jàpp fa séenoo ko bàyyi la fa sës mooy ñu dem ci mahkama islamiya mooy tribunal boo xam ne am na kuy àtte ci lislaam mu àtte leen ndax qaadi bi moom dana am ay jumtukaay yoo xam ne mën na caa jaar ba gëstu ka ca nekk ci dëgg ak ka ci nekku dëgg bu ñu àggee foofu nag loola qaadi bi rek moo fi sës pour mën naa àtte waaye xëy na ki nga xam ne moom la ñuy laaj muy borom xam-xam bi ne seen wet mën naa am ay waxam du mën a tàggale seen diggante dara ay laabir yu leen mën a jox rek bu ñu ci jàppee baax na fekkee nag ay laabiram doyu leen dafa sës ñu dem ci kuy àtte mu àtte leen ci lam àtte rek loolu mooy wéy wallaahu muwaffiq lis-sawaab. waaye bi nii joo xam ne nee na dafa dugg ci jàkka ji fekk ilimaan ji nekk ci jataay bu njëkk bi mu ne ndax kon bu ñëwee day ànd ak imaam jàng taaya wala nu muy def. waaw sëñ Cheikh boo ñëwee fekk ilimaan ji julli am lu rawee li ngay njëkk a def mooy takbiratul ihraam waaw nga def kàbbar boobu moom boo ko defal ci julli du baax loolu nag ñu bari war nañ ko bàyyi xel boo ñëwee bala ngaa ak ilimaan noo toll rek nga taxaw ba ne jonn wax allahu akbar jox day ànd ak yéene julli gi boo ko defee ba noppi nag nga fekk fa ilimaan toll nga fekk ko fa fekkee da nga ko fekk ko mu ne ci rukkoo nga daal di waxaat deen allahu akbar jox da nga koy rukkoo waale fekkee da nga ko fekk ci ab sujjóot nga wax allahu akbar dugg ci sujjóot ba fekkee nii mu laajee nag moom da ko fekk muy toog di taaya boobaa bu defee takbiratul ihraam ba noppi rek day toog moom maamam boobu man daañu fekk ilimaan jiitu ko day toog rek fekk ilimaan bi ca taaya ja ànd ak moom ca taaya joojee bu julli ga jeexee moom bu ilimaan sëlmalee mu fay la ko desee tënk daal mooy day toog moom it ànd ak ilimaan di taaya bu taayoo ni dara war a ko ci ndax taaya bokk na ci li nga xam ne ilimaan mën na ko gàddul maamum kon bu toogee itam bu taayoo tam dara newu ci waaye
mën naa taaya rek ginnaaw moo gën muy toog toogaay bu mel noonu rek bu taaya bu ilimaan ji àggalee julli gi nag mu daal di jóg àggale la ko rawoon ci julli gi wallaahu muwaffiq. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa ñëw ci julli gi ajuma fekk ilimaan di nekk ci jataay bu mu jub mu ne ndax kon day yéene julli ajuma wala day yéene julli tisbaar. waaw sëriñ Saada loolu fuqahaa yi wax mooy day yéene àjjuma waaye nag bu ilimaan ji sëlmalee moom ñeenti rakkaa lay julli ndax ginnaaw fekkiwul benn rakkaa bu ma sëkk boobaa moom day julli ñeenti rakkaa muy tisbaar waaye nag yéene ji moom àjjuma lay dugg ci julli gi. loolu ñu ko sukkandikoo ci hadiis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko solo wax ne in adrakta min al-jumu'ati rak'atan fa adif ilayha ukhra wa in adraktahum julusan fa salli arba'an rawaahu al-Bayhaqi mu wax ne boo ñëwee fekk ilimaan bi ci julli gi àjjuma mu toll ci rakkaa bu mujj ba nga am na moom rakkaa boobu bu sëlmalee da ngay jóg àggale benn rakkaa rek muy ñaar waaye boo ñëwee fekk mu nekk taaya bu mujj ji wala mu rukkoo ba siggi ci rakkaam ñaareel ba taay mu lay sujjóot ba ne ci sujjóotee wala mu nekkee ci taaya ja boobaa am julli gi raw na la bu te da nga am nag moom bu sëlmalee nga jóg andi ñeenti rakkaa yi ma sëkk muy tisbaar loolu la borom ko wax ci ju mel noonu kon jumhuurul fuqahaa loolu la ñu wax doon am na ci yenn fuqahaa yu wax ne comme alxanafiya ñu wax ne bu fekkee ci julli gi dara rek lu mu néew rek moom mel na ne kon jot na àjjuma ji waaye li ñu gën a sukkandiku daal mooy li fu jumhuur bi wax mooy bu ilimaan ji sëlmalee day jóg andi ñeent rakkaa yi ma sëkk muy tisbaar wallaahu muwaffiq. jërëjëf Serigne Cheikh kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa am kafaara yi koor at yu baree bari mu ne waaye nag moom leer na ko ne daal loolu mënut koo matale kafaara yi mënu koo matale mu ne kon nu muy def. waaw sëñ Saada kafaara daa bokk ci li nga xam ne day war jullit boo xam ne dafa dog ci weeru koor tay ko kooku day fay bis boobee mu dog ba noppi ñu teg ko kafaara la kafaara na ngeen ko xamee ay anam yu bari la xëy na li ci gën a siiw léegi rek mooy leelee juróom benn fukki miskin kenn ko nga leel ko am mudd wala nga woor ñaari weer ci bis bi nga dogal dag noonu kii laaj ñi ne bu fekkee kafaara yu bari da ko waroon du tey yëpp da ko war a def rek ndax dafa am ñu ngi ko sukkandiku ci hadiis boo xam ne dafa am sànq ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alkunaa Yonent bi ne ko loolu alak mu ne ko dama am nag sama soxna ci bëccëgu weeru koor tay ko mu ne ko da ngay kafaara kon ay kafaara te la ko diggale woon mu kafaara ci genn ci ñetti anam yooyu muy leel juróom-benn fukki miskin wala jamono yi jaam di am goreel ab jaam wala mu woor ñaari weer ñu ngi ciy teg sax ne xissa bi ni mu demee mooy kooku daf ne ko man de mënuma woor tey maanaam amuluma leel ay miskin mooy lu ma leel Yonent bi saa sam ne ko toogal bu mu toogee ba si yàgg ñu indi fa aw ñam mu ne ko demal nga leel ko miskin yi mu ne ko sama kër de bàyyi yàpp naa ma dina gii li muy yaatu sama waa kër ki nga ne fi aajowoo lii Yonent bi ne kon mën nga yóotu saa kër ñu jëfandikoo ko foofu nag mooy man sa wal xilaaf bi ci fuqahaa yi bu wute gi ñu wute foofu ñaari foofu la juddoo am ñu ne bu fekkee mënoo kafaara gi kon dalay wàcc waaye ci masabul Maliki li ñu sukkandiku moom mooy kafaara gi du ko wàcc kafaara gi moom faaw da koy war rek doonte amu ko jamono yi ñu toll itam saa yu ko amee mu def ko bu demoon ba génn àdduna te amu ko te defu ko tam alal jam fa bàyyi bu fekkee dénkaane woon na ko wala mu waxoon ko nii bañ xam ne kafaara war na ko kon bala ñu ko miraas war nañ ci génn kafaara googee kon daal sëriñ Seex tënk kafaara moom du wàcc jaam bi fekk def ko rek da koy war mënu koo def te amu ko nag saa yu ko amee rek mu def ko bu yàlla dogalee mu génn àdduna te bàyyiwul àll bi ñu ko mën a def tam nag boobaa suñu borom mën na ko jéggal waaye daal lu nekk ci aw loosam la woo xam ne nii da koo war koo génne saa yu ko mën a génne ko lu mu ko gën a gaaw a génne nag moo gën waaye fekkee amul doole mën ko gaaw a génne tam saa yu ko amee rek mu génne ko waaye du ko wàcc mukk ci li Maliki yi wax wallaahu muwaffiq. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb góor goo xam ne dafa takk jigéen siñanteeg moom ne dootul takk keneen nee na ñu dem ba ca yàgg mu dem takku suuf boo xam ne daal aaw bi yóbbu ko ndax bañ mu yóbbu ko tribunal mu ne lan mooy àtteb sëy boobu ak sëy boobu bu ca doom juddee lan mooy àtteb doom bi. waaw sëriñ Seex de sëy ñaare bi bu fekkee
arkaanu nikaax yi daje na ci maanaam sàtt sëy daje na ci te sàtt yi mooy rek kilifa fas ko ñu joxe ak can mu am ay seere mu am siixatam mooy fas ko yooyu bu ca dajee rek moom sëy ba mën naa wér ñàkk ñu ko ñàkk wax soxnaam su njëkk si du tee sëy bu wér na ndax lee beneen masala la beneen mbir la moo xam ne moom soxnaam su la ko seqal mooy sàtt gi mu sàttante woon moom ne ko du ma takk kenn ci sa kaw loolu tam da ko war a wormaal ndax yonent bi saa sallam daa waxoon ne ahaqu suluuti an yoffa ma saxlaltum bihi furuuj sàtt yi ngeen war a gën a respecté war gën ko wormaal mooy sàtt boo xam ne dañ caa jaar ba am ca soxna ginnaaw soxna si ñu ko mayoon nag muy aawam boobu li ko mayoon mooy li mu sàttantee na moom bañ ko takkal ab ñaare ak wujj maanaam kon bu takkee wujj bi la fa sës mooy soxna si nga xam ne moom mooy aawa bi am na sañ-sañu laaj ñu passé ko loolu muy ragal yóbbu ko tribunal kon moom soxna si am na sañ-sañu yóbbu ko tribunal fekkee tribunal bi lislaam boo xam ne lislaam lañ fi àtte ñu àtte ko ci lislaam mooy tàggal leen ñoom ñaar te boobaa faaw moom ay conséquences ndax maanaam bu fekkee am na njaboot ak la ko war yëpp ci ay dund dañ ko koy daal di sant moom góor gi mu war na ko diggante mu soxna soosee waaye daal ci tënk mooy soxna si mu takkaat ku ñaareel ñàkk ko soxnaam si njëkk si ñàkk yëpp du yàq sëy bi bu fekkee am nay seere yeneen seere fekkee sëy bi seere woon nañ ko rek te ay seere lu néew ni mën ñaar maandu wala mbooloo mu bari wala mu siiw loolu moom sëy boobu baax na moom sëy bu ñaar bi baax na sëy bu njëkk ba tam tasagut da koy taseet mooy soxna su njëkk si moom xam ne sàtt bi mu sàttante woon ak borom këram bi warmaalu ko boobaa am na sañ-sañ yóbbu ko ci yoon ñu tàggale leen mu te parce que moom soxna si du ci am bàkkaar ndax sàtt bi dañ ko sàttante woon waaye nag mën naa am bàkkaar ci li mu def ndax daal ginnaaw daa sàttante woon mu tuuti saa la waxoon na ngeen warmaale seen sàtt moom kon mooy am na mooy yàlla dumu def ñàkk warmaal sàtt bi waaye jotewut ak sëy bu yees bi mu fas moom mën naa doon sëy bu wér a wér doom ji ci juddoo tam doom yoon lay doon dugg ci sëy bu wér a wér lay doon ndax sàtt ñu ci daal maanaam ay soxnaam yëg ne takk na soxna moom liñ sàtt de mooy mu am ay seere soxna su muy takk daal na muy seere rek donte ay soxna bopp ñu yëguñu takk na soxna waaye am nañu seere woon ne moom takk na soxna rek daa tax loolu gën a rafet nag mooy ñi nga nekkaloon di sëy ak ñoom ñu say soxna moo xam kenn lañ wala moo xam ëpp nañ kenn booy dugg ci lu mel noonu yëg ko ndax bokk ci humanité bokk ci ak bokk na ci ñàkk nité ak ñàkk ak humanité insaniye ngay def lu mel noonu te si waa kër yëguñu ko wax dëgg yàlla rafetu ci ànd te suñu borom soxna tax dañu dikk ci alfaan ne wa aashiruhunna bil ma'ruf seeni soxna na ngeen di àndal ñoom ci ànd anam bu rafet te bokk na ci anam yu rafet yi décision yu mel ni boo koy jël ñu yëg ko ba seen xel daal ca nga doon ca dugg loolu daal tax seen diggante maa rafet teewu nag boo xattoon sàrt boobu dem def sëy bopp tam defee ko nii te moom ci wàllu sharia sëy bi wér na da ca sës rek mooy soxna su njëkk si moom mooy seet ban taxawaay lay taxaw day jël li ko yoon may wala day muñ loolu ànd ak borom këram bi gis naa la nag mu muñ ànd ak borom këram bi moo gën a rafet ndax xëy na borom kër bi moom juum na waaye moom defagul dara moom soxna si benn bàkkaar la ko fekk ndax moom sàtt bi moom góor gi moo woyee sàtt bi waaye soxna si moom deful dara kon nag yàlla dogal nañu amoon ñu ànd sëy ak biir te ak sëy moom lépp lu koy saxal rek moo gënal yàlla subhanahu su ma wax dafa benn addis ni abxadul xalaali ilallaahi ak talaaqu yàlla li mu dagan lépp li mu ci gën a bañ mooy passé kon nag lépp luy saw passé di am rek dañ ko war di moytu bu baax a baax kon soxna su njëkk si muy aawa bi liñ koy conseillé daal li ko labiré mooy ne muñ rek te xam ne mën naa am soxna si ñu takkaat mën na ko ba yàqal dara wallaahu ma faqi sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne dafa bëgg daal ñëw firil ko laaya ji sunu borom di wax ne fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu axaqa biha wa ahlaha wa kana allahu bi kulli shay'in alima. waaw sëriñ Cheikh de aaya boobu maanaam ab dog la ci aaya ñaar fukki juróom-benn ci suratul Fath ma nga tàmbalee ci is jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya xamiyatal jaahiliyatil ula daal ne fa anzala allahu sakinatahu door a ñëw nag mi ngi nekk ci biir contexte li ñuy wax bay'atu ridwaan li ko waraloon mooy yonent bi saa salaam daa am jëmmi jamono mu bëggoon dem umra bi mu demee ba jege Màkka Xuraysh na ko duñ la may nga dugg ci Kaaba gi ren duñ la may nga ñëw Màkka ren daal mu yebaloon nag Usmaan radiyallahu anhu ngir mu waxtaan ak ñoom ba mu demee nag ñu tëyee ko
ñu siiwal ne Ousmane yéefar yi rey nañ ko Yonent bi saa sallam woo saxaaba yi jaayante muy jaayante bi siiw boobu siire ñu ko tuddee bay'atu ridwaan te la xew-xew bi amee woon bañ jaayantee nag ñu ñëpp fa séenee di fàngal seen bopp fa séenee fay Ousmane moom ñu téye far bi ko Quraysh yëgee xam ne julli di waaj nañ ngir song si leen ñu yebal ay ndaw ne leen ngeen dem waxtaan ak Yonent bi saa sallam jéem a seet nañ négocier ba déggoog moom ba ndaw yooyu ñëwee nag ca la li xewee maanaam ba ñuy bind contrat bi Yonent bi saa sallam dafa wax ànd yu ne ko bindal ne bismillahi rahmaani rahim yéefar yi ne ko duñ loolu nanguwuñ ko ndax bu ko bind ndax gëmuñ ko ba mu bindee ba nag bëgg sañee suuf Muhammadu rasulullahi ñu ne ko loolu tam nanguwuñ ko ndax buñ gëmoon na yaa Yonent bi yàlla kon coow li du agsi fii Yonent bi fekk si leen ci ne Ali Seydina Ali faral bismillahi rahmaani rahim bindal tam Muhammad ibnu Abdullahi rek xam naa ne man maay ndawal yàlla waaye bindal loolu suñu borom di nettali xissa bi ne fa anzalallahu sakinatahu suñu borom wàcce na ak dal ci jullit yi ba jëfantewu ñoo yéefari ci ñu jëflante ak ñoom ndax buñ leen toppoon ci seen taxawaay boobu mën naa am kon jàmm du mën a am mukk ndax kenn ku ne bu ngoyoon fa ngoy rek ñii ne ñun faw ñu bind lii ñee ne ñun d'accord bi ngeen bind ko coow lu jeex mukk waaye jullit yi la yàlla defal ak dal ba ñoom ñu nangoo bàyyi loola fekk si yéefari seen bëgg-bëgg boobu mu ñàkk bind loolu ci contrat bi loolu nag suñu borom da xamal ne xéewal gum defal jullit yi ndax bu amul woon mën naa am jóge am te kon résultat yi am ginnaaw bi du mën a am ndax bañ entreprenariat bi mu amee rek ci déwén si rek Yonent bi saa sallam ñëw màkk ubbi ko far dugal lépp ñëpp dugg ci lislaam kon mu ngay wan foofu ne ko xéewal la gum leen defal koo xam ne nii ñoom yéefar yi amuñu ko ndax xam yi mooy jomblu dañoo jomblu daal di bind loolu di reconnaître ne Seydina Muhammad mooy ndaw yàlla jomblu googu ñu jomblu gëm seenu lii fan nga nekk moom lay alxam li xam yi te jaahiliyatul uulaa maanaam ñëw ñu njëkkoon lislaam bi jiit muy ñëw dañ daan doxale rek loolu lañ doxale mooy ci maanaam nu ko wedd yàlla waaye jullit yi ñoom ñoo gëm yàlla ànd ak dal ba nangu contrat bi daal ni alzamahum kalimat taqwa ni ko mu fassiru ni fii mooy kalimatu laa ilaha illallah moom la ko jullit yi la ko yàlla defal ñoom ñu gëm ko waaye ñi nga xam ne gëmuñu lislaam moom yàlla dafa leen tawfiix ñu mën a gëm baat boobu kon moom la loolu aaya boobu daal ci xeste boobu la ñëw Serigne Cheikh di nettali fa mujj ak fa nga xam ne résultats yi juddoo yépp ci lépp dellusiwaat ci xéwal loo xam ne jullit yee ko xéwaloo wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj nee na jigéen ñi doo xam ne day liggéey ci benn restaurant bu nekk ci benn école publique di toggal gone yu ndaw yi añ ci weeru koor nee na nag ñam day des mu jël ko yóbbu këram te kenn jox ko ci ndigal ndax xam na ni su ko bàyyee dañ koy tuuri rek mu ne kon lan mooy àttab loolu muy def. waaw sëriñ Cheikh de li feeñ mooy li mu def dara néew ci bu ko wóoree ne lii moom bu ko fi bàyyee dañ koy tuuri rek boobaa moom mu ne woon fekk fañ tuur jël ko ñoo yem rek xanaa li ci nekk daal mooy ginnaaw daa sëq nit ñi daa sëq aw nit ab liggéey ay kilifa maanaam la gënoon rafet mooy xamal leen ne lii ñu nar a tuuri ko man soxla naa ko ndax loolu dana satal ab dara ndax bu dee def li ñu nar a tuuri rek mu dem jël ko yóbbu këram mën naa am bis ñu tuumaal ko ne ku lii da nga koo yóbbu si kër waaye kenn ko woon tuuri ngir satal ab dara daal la gën a rafet mooy mu yëgal la ay kilifaam yi yor liggéey ba ne leen li ngeen nar a tuuri ko soxla naa ko te bu ñu ko jógee joxee ndigal ne ko lépp lu nar a tuuree te rek mën nga koo jël boobaa ci la xel di gën a dal te ci lay gën a satal ab dara te ab jullit waxtu wu nekk rek daa war a def loo xam ne ab dara day set wut fekk lépp loo xam ne mën naa yàq ab dara da ko war a moytu bañ a dugg ci loo xam ne daal bu ca duggee mën naa am ñu tuumaal ko loo xam ne xëy na du nekkul ci moom sax waaye moo taxaw taxawaay ba ñu tuumaal ko tuumaal te loolu mën na andi tuuma mën naa andi bu ko yàggee def xëy na ay noonam wala ñeneen ñoo xam ne daal andi na moom ci loola mën nañu dem ba jaxase ko kilifaam neen gis ngeen ñam mu yóbbu këram fekk ñam woo mën naa bu koy budoon tam dañ ko tuuri waaye nag ñoom ñàkk kaa xam ak yooyu mën naa andi daal ak ñàkk wóoral di seen diggante ba tax na li gën a rafet daal mooy waxtaan ak ñoom xamal leen ne lii buñ ko naree tuuri moom soxla naa ko bañ joxal ko ci ndigal su defee saa yu ko naree tuurati moom mu jël ko yóbbu ko am njabootam wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa takk gàllaaj bu ñu ëwee jarub gaynde mu ne ndax kooku bu jullee ak julleem dana baax. waaw sëriñ Cheikh de ab derub medd de naa loolu dañoo waroon laa sax derub medd de fuqahaa yi dañ ci wuute am na fuqahaa yu gis ne buñ ko xasee sëbët mooy defar ko ba mu baax
rek dara nekkatut mën na ko jëfandikoo ci anam yëpp ay yema jildin ihaabin dubiha faqat tahuda am na lu ñu ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp der boo xam ne sebet nañ ko mooy defar ko ba mu set ba xeeñatul dara donte deru medd la tam mën na ko jëfandikoo ci di ko sol wala di ci def aw ñam ak lu la neex daal ci xeet jëfandikoo ndi waaye fuqahaul maalikiyya nag boo delloo ci xalil ñoom dañoo gis ne der bu mel noonu daal mënees na ko jëfandikoo ci yu wow dañ ci ay dugub ak xeeti loo xam daal wow la waaye sañ daal dañ ci am ndox ñoom daal gis nañ der boo xam ne deru medd la lu ñu ko defar ak lu mu baax baax rek la gën mooy bañ koo jëfandikoo ci saw yaram booy julli bañ koo sol maanaam boo ko defee mbubb wala lu mën a ànd ak ci ligi tey nga bañ caa def lu ñuy dundee lu tooy lu mel ne am ndox moo xam ne waaye lu wow dañ ci dugub wala ceeb wala yu mel noonu mën na ko kon sëriñ si am day mel ne ñaari taxaw daal ci fuqaa yu taxaw ñenn ñi mooy ñu gis ne dañuy sukkandiku ci rek ayyuma ihaabin dubiha faqat tahurat kon der buñ sëbëj rek mënees na ko jëfandikoo ci anam yëpp am ñoo xam ne xëy na min baabil wara ci sàmm ci lañ dàqalee ñaar yi moo xam ne fekkee der bu mel noonu la buñ ko sëbëjee mënees na koo jëfandikoo ci aada yi ak yu mel noonu waaye ni mu waxee nii di ko def ci ab téere di ko xam ne ko julliwaale kon day mel ne bu ko mënee moytu mooy li gën a dal xel fekk der boo xam daal der bu laab la mu aw ci ay téere mu gën a wóor wallaahu a'lam. kii moom day laaj mu ne ndax ku dul ab jullit dagan na muy dugg ci jàkka wala jumaa. waaw sëñ Cheikh dañ li lëng ci almasabul maliki mooy sëñ te dugg ci jàkk ko nga xam dugg ko ci lislaam sëñ te dugg ci jàkk donte la fi jaar jàll sax boo demoo ci muxtasaru xalil ba muy lim yiñ tere koo xam ne ñu wata dugg jàkk tere boole na ca ku mel noonu moom la waxee ne wa duxuulu musjidin wala mujtaaz te kaafirin wa in asina muslimun wa in asina loo muslimun maanaam day lim ñi nga xam ne sëñ ñoo dugg ci jàkk mboole ca koo xam ne nga war a sangu faat sangoo boo ak ab yéefar mooy moom lay laaj nii ab yéefar wax na ne warta dugg ci jàkka fekk amul donte ab jullit ko may sax donte jullit lañ ko may mu dugg jàkk sam sañu ko mu settee ca rek darura waral ko maanaam ñu dem nga xam ne daal kii aajo woon nañ ko jàkka ji ci anam boo xam ne moom rek moo ko man moom bi nga xam dugg ci lislaam li ñu soxla ci biir jumaa ji war jàkka ji moom dong moo ko mën a def kon boobaa moom darura jooju mooy ñàkk pexe googu dana ko may mu mën a dugg ci jàkka ja wala jumaa ja def fa la muy def bu jeexee mu génn waaye bu fekkee dafa ñëw rek ngir bëgg a toog loolu ci almasabul maliki yi mayewuñ ko ndax daanaka ñu ko sukkandikoo ci innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjidal haraama ba'da aamin haazaa aay boobu ñu soo tawbati ci lañ sukkandiku am fuqahaa yoo xam dañ ko yaatal ci jàkka yëpp am ñoo xam ne dañ ko tënk ci al masjidul haraam mooy jàkka ji nekk Màkka rek jooju la ab yéefar sënte dugg waaye jeneen jàkka ji dul moom wala jumaa ji dul moom ab yéefar mën na caa dugg am ñu digg doomu nag ñu digg doomu mooy almalikiya ñu wax ne ab yéefar sënte dugg ci jumaa wala jàkka li fekk amu ca ndigal te ndigal la tax ñu san ko koo may mooy am liggéey bu fa nekk boo xam ne moom dong ko man moom yéefar bi moo mën liggéey booba keneen mën ko digg ji te mënu su ko jàkkare ci biir jumaa ji wala jàkka ja kon mënees na ko may mu dugg def loolee bu jeexee mu génn wala sax fekkonte ne am na jullit yi ko man waaye moom mi nga xam ne dugg ko ci lislaam moo leen ko dàq tey lan cay laaj te pay mooy gën a yées mooy gën a néew la ñee di laaj loolu tam wax nañ ne bu amee tam sañis na ko may moom koo nga xam ne dugg ko ci lislaam mu dugg ci jumaa ji wala jàkk ja defar loolee muy defar te génn nga xam ne buñ ko mënee tënk daal dañuy wax ne may ko mu dugg daal toog nii rek ci coobari bakkanam loolu mel na ne ci Maalikee moom ànd nañ ci boo delloo ci Muxtasar Xaliil danga fekk mu yaxal ko foofee wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb sëy boo xam ne dañ koo takk te can nga àggul ca diggante ñu takk. waaw sëriñ Seex da can mooy alal bi nga xam ne moom la borom kër bi jox soxna si mu bokk ci sàtt yi tax sëy bi wér sëy faaw ñu tudd ak can am ci maanaam can googu nag li ci am solo rek mooy ki ñi may soxna si moom nangu ne dana ko joxe jël engagement bi daal waaye kan la koy joxe loolu moom wutaluñ ko waxtu mën naa am nag saa yu ko mënee joxe ko dañ ciy sàttal can gi mooy na doon alal joo xam ne nii
diñ sañ a jariñoo la ab jullit sañ na ko jariñoo mu doon alal ju laab te mën koo jariñoo tey saa yu ko soxlaa mu ko jox. bu fekkee can la boo xam ne nag lam ko nar a cane day alal joo xam ne mën naa soppi ko parce que ab terrain la woon wala mu doonoon marchandise moo xam ne bu yàggee mën naa yàqu wala yu mel noonu kon dañ ko daal jébbal soxna si can bi saa si bu dee alal joo xam daal bu fa yàggee mën naa yàqu wala mu soppi ko kon li fuqaha yi wax mooy dañ ko war a jox jigéen ji saa si mën koo jariñoo ndax moo gën di ko tey bañ koo jox ba mu yàqu wala bu fekkee lu amoon bële la dootu ko am bu fekkee alal la nag alal ji rek nga xam ne moom ni mu toll lay toll naka jekk loolu moom gaawee gi du ci sàrt mën na ko jox te saasa mën naa dem waxtaan tam saa yu ko jëkk ko jox ko fi nga xam daal fi la koy war a joxe mooy moom fi ñu koy war a jox ak kanam mënti ñàkk mooy bu yàlla dogaloon ba kër bi génn àdduna kon moom faaw jigéen ñi ko daal jox ak kanam ci saasi soxna si tam bu fekkee wax na borom kër bi ne ko lu ma wéet ak yow fekk jëb joxoma can gi bu baax tam da ko war a jox ci saasi kon waaye bu loolu ci dara amul rek sañ nañu tudd can gi noonu rek bàyyi ko mu nekk seen diggante saa yu ko jekkoo jox ko donte fuqahaa yi wax nañ ne nag li gën mooy balaa wéet ak soxna si jox ko dara can gi yëkkati bu ko mënta jox lépp bu am na ko ci jox can nag sëriñ si ni ko xamee lu woyof la ci lislaam tax koo diis ndax daanaka li mu jublu rek mooy góor gi wane ne am na pëste fu fa seen yor soxna si ñu koy jox li ñuy wax ab rams rek la day wane ne rek am na décision ci soxna si ñu koy jébbal daal insha allahu taala li war ci moom lépp tey àq na jëm kem kattanam su dee alal jooju mu yëkkati ko jox nag moom lañ koy can gi moom nag ñu ko xawoon léegi gaawe gi ak yeexe gi du ci sàtt ci am solo rek bu fekkee du alal du yàqu moom ma des na koo yeexe waaye nag mën naa àgg foo xam ne faaw da koy jox mooy bu yàlla dogaloon borom kër bi génn àdduna bala ñu ko miraas dañuy génne can gi kon bu soxna si da ko woon ne faaw dañ ko jox ak kanam mu door a wéeti borom kër bi waa tam am na sañ-sañ ci loolu wallaahu fa'ala sawaab. kii moom nee na seen waajur bu góor daal su liggéeyee ba wàcc bu ñëwee du leen romb du leen nuyu nee na muy laaj ba xam ndax seen waajur moo leen war a nuyu wala ñoom ñoo war a nuyu ñoom waa kër gi. waaw sëñ Cheikh de nuyoo dafa bokk ci àq yi nga xam ne ab jullit da ko amal moroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn hadiis boo xam ne tudd na ci juróom benn mbir yoo xam ne kenn ku ne amal nga ko sa moroom jullit mu wax ca ne isaa laqiyahu fa sallim alayhi boo dajeeg moom na nga ko nuyu limaale nañ ci tam bu la woowee ci invité la maanaam na nga ko wujji boole woon nag tam bu sàkkoo ci yow nga laabire ko bi ci soolee nga ndokkeel ko bu tawatee nga seeti ko bu la jiitoo tam nga gunge ko juróom benn àq yooyu daal ak jullit da ko amal moom jullitam kon dañuy gis ne nuyoo moo jiitu sama doom jullit boo dajeeg moom da nga koy war a nuyu nuyoo nag ci jëf yu baax yi bokk la bokk yonent bi saa sala waxoon na ne du ngeen mën a dugg àddina mukk te soppantewu leen te gëmu leen te du ngeen mën a gëm te soppantewu leen ndax du ma leen xamal loo xam ne bu ngeen ko defee soppante ñu ne ko ak yaa rasulallah mooy na ngeen di nuyoo seen biir da ngeen fexe ba ku gis sama morom nuyu ko ne ko asalaamaaleykum bu yàggee cofeel dox seen diggante te loolu bu yàggee dana ak gëm yàlla di gëm yàlla mooy dugal ni àjjana waxoon na ne tam di gën ci li nit di jaamoo yàlla mooy joxe aw ñam ak nuyoo kon daal ci la ñu gisee ne nuyoo lu am solo la ci lislaam luñ santaane la lu am bari tiyaaba la nuyoo nag ci fuqahaa yi ni ñu koy jàngalee dañ koy tegale ci kenn kam war masalan dañoo wax ne ki nga xam ne daa war daaba romb ko toog moom ma war a nuyu ko toog nga xam daa ñëw tam fekk mbooloo ñu toog moo leen war a nuyu koo xam ne tam mbooloo mu néew tam bu ñu romboo mbooloo mu bari ñu néew ñu ñooy nuyoo su ko defee nag nuyoo bi moom sunna la fay gi nag farata la moom ñu nuyu ñu delloo ko moom mënta ñàkk kon ni mu laaja nag li waroon waajur yi mooy bu duggee këram mu nuyoo ndax yonent bi saa sallam moo ko santaane woon ci loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci benn saxaaba mu waxoon ne isaa daxalta ala ahlika fa sallim alayhi yubaarik lakum boo ñëwee sa biir kër na nga nuyoo sa waa kër nga leen nuyu boo leen nuyoo suñu borom dama dafa barke ci sa njaboot loolu dañ ko dénkaane woon ab saxaaba moo ko dénkoon mel moom saxaabaam léeg-léeg nag borom kër bi mën naa ñëw yàkkamti fàtte ko wala daal am sabab boo tax nuyoowul kon xëy na moom wàcc na bàyyi na la waroon def
waaye nag ndaw yi gone yi ne ci kër gi ñoom nañ dem nuyu ko nañ dem nuyu ko ndax tam bokk na ci gone mooy nuyu mag gone bu fekkee mag daa ñëw fekk la mag toog wala mu ànd ak mag mooy njëkk a nuyoo daal gone mooy njëkk a nuyu mag li ñuy sallima saxiir alal kabiir yi Seydina Abubakar Sadiq dénkoon na kenn ci àndaale mi ne ko laa yasbaxka ahadun bis salaami fexeel ba bu la kenn njëkk ci am nuyoo donte dañ ne kii la war sax waaye yow fexeel ba bu la ci kenn njëkk rek mooy daal yow donte gis nga ne kii moo la war a njëkk a nuyu sax dana ko nuyu yow fexeel ba njëkk ko ci rek ndax jëf ju baax la waxoon nañ tam ki suñu borom gën a jege yàlla mooy kii njëkk a nuyoo inna awla naasi billaahi man badaa bis salaami kon daal Serigne Cheikh kooku nga xam daa ñëw ci këram fekk ak njabootam toog li teggin islam sant ko mooy ne nuyu njaboot gi daan tax yàlla barkeel ak njabootam bu ko fàttee nag wala ay am lu ko jàpp ba def ko njaboot gi nañ dem nuyu ko moom ndax loolu lépp day rafetal ànd bi rek waaye bu kenn ku ne jàppee seen bopp rek mën naa am ak ñagas-ñagas dugg seen diggante te ki njëkk a ñu nuyoo moom mooy ki moo gën ki ku njëkkewut ku njëkk a def rek moo gën morom li wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne li ñu tuddee al musabbaatul ashra mooy lan. waaw sëriñ Cheikh de al musabbaatul ashra de ci wërdu yu siiw yi la bokk ci ahlu suuf yi ak al mutasawifa siiw na ci ñoom lool. al imaam al Xasaali sax andi na ko ci téeréem bu tuddee Ihyaa Ulumuddin boo ca demee da nga fekk mu andi ko ci wax ne ku jàng al musabbaatul ashra yooyu. wax na ne alxudar kooku ñu tuddee alxudar ñii ni ab yonente la ñu ne ku baax la woon moo ko joxoon góor yàlla bu baax gu ñuy wooyee Ibrahim at-Tiimi yi moom moo ko alxudar moo ko joxoon nee sax bañ laajee Ibrahima at-Tiimi yi yow kañ la xudar jox al musabbaatul ashra daa wax ne mi mu ko joxe ci Kaaba ga booba ca Kaaba ga laa nekkoon mu jekki-jekki am mbindaafoon mu ñëw mu sol yëre yu set wicc amee jëmm ju rafet ju taaru daal li may sa baat yooyu ni ma koy defee muy wérdu wu bari tiyaaba nag wérdu wu bari tiyaaba boo xam ne bokk na ci li sëriñ bi yeesal yi mu def bokk na ci yeesal yooyu fii ci biir taalibe yi biir murid yi xam nañ ko bari xam nañ ko te sëriñ bi moo ko delloo si waat yeesal ko ba ñu bari xam ko xam nga sa sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu rahmatullah alayhi mi ngi wax ci marché bi mu defal maam Cerno borom daaru di wax ne moo ko joxoon al musabbaatul ashra ci lay waxee ne moo mayoon fa daaru wërdaw xaadir ci darajey Sharifu Abdul Xaadir dellu may musabbaatul ashra dellu may maaxuus waxtal asri ñetti wërdaw yëpp maam Cerno moo ko joxoon Sëriñ Musaa Ka muy wërdaw xaadir di musabbaatul ashra yi di wërdul maaxuus kon ñu gis nañ ci ab taalibe mën naa boole wér yu bare bare ndax ñetti wér yëpp maam Cerno ko jox muy metti lu nag làqu gi maam Cerno làqu ndax xewul gu googu mu defal xam fu mu ko jëleeti ci tënk al musabbaatul ashra daa nekk juróom-ñaari mbir yoo xam ne bu ci nekk na nga wax juróom-ñaari yoon masalan da ngay tàmbalee ci Faatiha jàng ko juróom-ñaari yoon teg ca sóoratu Naas juróom-ñaari yoon Falax juróom-ñaari yoon Lixlaas noonu Kaafiruun noonu Ayatul Kursi noonu lu ci nekk juróom-ñaari yoon boo noppee nag teg ca subhaanallaahi walhamdulillah muy tasbihaat yooyu moom juróom-ñaari yoon teg ca assalaatul ibrahimiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin kama sallayta ala ibrahima ba màgg juróom-ñaari yoon teg ca listixfaar juróom-ñaari yoon tëje ko allahumma ifal bi wa bihim ajilan wa ajilan fi dunya fi diini wa dunya ma anta lahu wala tafal bina ya mawlana ma nahnu lahu an ahlun innaka xafurun alimun jawaadun karimun raufur rahim moom nga wax ko juróom-ñaari yoon loolu tax ñu dégg ko al musabbaat ñaari juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci nekk da nga wax juróom-ñaari yoon ci Ihyaa moom foofu la ko imaamul Xasaali yemale waaye daa mel ne sëriñ bi moom am na leneen lu mu ci dolli ndax buñ delloo ci nusxa boobu nga xam ne moom la sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Souhaïbou bind ci ndigalu sëriñ Souhaïbou moom dolliwaat na ci yeneen muy salaat boo xam ne dañ ko def fukki yoon ak yaa jabaar bu wax ko ñaar fukki yoon ak benn ak beneen ñaar boo xam ne da nga ko wax ñetti yoon mu tëje ñaan gi nag ñaan goo xam ne nga ci ñaan ci daraja yi baar yooyu nga doon wax yàlla jéggal la say bàkkaar ci wàllu julli yi la raw ak àq yoo amal say morom te defoo ko loolu teñ ko tëjee kon daal dafa mel ne ñaari nusxa la wala ñaari nas la
nas bi nekk ci Ihyaa Ulumuddin moom boolewu ci loolu ñu ko mottalee fii waaye nas bi ñor moom ci biir yoon wi mooy ndolleen yi ci nekk te loolu lépp aw yiw la ginnaaw sëñ bi bu fekkee moo ko ci dolli boppam loolu dolli aw yiw la bu fekkee tam da ko jëlee ci benn riwaayaat loolu lépp moom daal ala kulli xaal ginnaaw ndolleen yi ci sëñ bi la jóge rek ku koy jëfandikoo tam na nga ko ca boole ndax mu mat sëkk-sëkk kon daal wérdalu bu am njëriñ boo xam ne al imaamul Xasaali yi ba mu ko waxee da caa teg ne ku ci mën a boole wérdu woowu moom da ngay am wérdo yu ma sëkk-sëkk nag maanaam def nga lu ma sëkk wa huwa min al fadail allati jaddada Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu kama xul naa bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi yeesal na ko daal ci biir yoon wi kon ñu ngi dénk ñëpp ku ko mën a jëfandikoo dañ koy jëfandikoo waxtoom nag mooy bu jant bëgg a fenk ak bu jant bëgg a sox ñaar yoon lañ koy jëfandikoo ci bisu boo jullee soo ba noppi ak boo jullee taksaan ba noppi ñooy waxtoom bi tawut ak alwedul maaxuus dara nag boo leen mën a boole moo gën waaye xam nga nusxa bi bind dañ ne moom wérdal woo xam ne laa sax ni anu wérdul am benn wérdu mën a ko mën a wuutu boo demee fañ ko bind loolu lañ ko def benn wérdu mën ko wuutu kon day mel ne moom di ko boole ci wérdu yi daal lu am solo la ginnaaw moom mën naa wuutu wérdu yëpp te wenn mënu ko wuutu kon mel na ne ku koy defit donte dañ caa yem képp tam mën naa am li nga bëgg ci wérdu lépp yàlla defal la ko ci wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne yan mooy yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. waaw sëriñ Cheikh day ñu sib ci koor bari na ci al-masabul maliki yu xaw a bari na li ñu sib nag mooy loo xam ne nii boo ko defee ñu bindal ci boo ko bàyyee da nga am tuyaab waaye boo ko defee tam du la ci bindal bàkkaar nag xam ne bàyyi gi daa gën rek bàyyi gi da nga ci am tuyaab waaye boo ko defee tam nag tax ñu bindal la ci bàkkaar mooy yooyu nga xam ne nii boo waroon def ko tam duñ ne koor gi yàqu na waaye nag boo ko bàyyee ci la sa tuyaab bay ëppee xam nga boo delloo ci Ibnu Ashir lim na ci yu bari tënk ko ci ay bayit moom la wax ne wa yukrahu lamsu wa fikrun salima da'ban min al-masi wa illa haruma wa karihu sawxa ka xidrin wa hazar ila axiri al-abyat maanaam bokk na ci liñ sit ku woor di ko def mooy ba amee soxna muy seq moom daal ci bëccëg bi ngooree ci wàllu liñ war a seq wet googu mooy lam di ko laal wala muy xalaat mbir yooyu daal boo wooree dañu bëgg génne si xel ndax bu fekkee wóor na sax yow boo ci xalaatee dara du génne ci yow waaye bu la wóor ne boo ci xalaatee wala nga am loo def ak soxna lu génne ci yow boobaam day araam ci yow te boo ko defee ba dara génne ci yow koor ga day yàqu fi ñu koy séddee mooy mu wóor na ne yow lii mënta jeexital ci yow boobaa dañ koy sib waaye bu la wóor ne boo ko defee mu jeexital ci yow sax day daal nekk lu araam te boo ko defee bu jeexital yow koor ga day yàqu xaruma bu la wóor ne boo seq ak lii si soxna wala ngay xalaat yu mel nii mën ngaa dem weesu xalaat yi am lu génne ci yow boobaa moom sa koor day yàqu boobaa am na lu muy demee sax kafaara da ngay fay ba noppi kafaara ndax bu dee mànn yi moom da ngay kafaara bu àggul ci mànn yi nag da ngay fay rek waaye bu fekkee def nga loolu bu mànn yu génne ci yow moom da ngay fay bis booba tam da nga ko kafaara tam bokk na jiñ sib tam mus lu am cafka lu mel ne ñu doog ak yooyu nga ciy mus loolu tam dañ koy sib bokk na jiñ sib tam ngay wax joo xam ne amul njariñ wax ju bari yoo xam ne amul njariñ xam nga sëriñ bi wax tawur suwaan sax ne ku woor na nga bàyyi jëpp wax caaxaan ndax dalay xalit yaabay koor boo wooree da ngay téye sa cër yëpp benn cër moo xam lam bi moo xam cër loxo bi la moo xam cër bu ma doon rek nga sàmm ko ci mooy yàlla bu ma doon kon daal ku woor dañ moytu di waxtaan yoo xam ne nii waxtaan yu am njariñ rawatina nag wax lu dëgg wala jëw wala yu mel noonu moom waxtu mooy daa araam waaye bu wooree lay raw bu wooree nag maa jëlalee wax lu dëgg ak jëw ak rambaaj yooyu moom daa araaman comme naka jekk waaye waxtaan bu amul njariñ sax dañ ko bañ ci moom dañoo bëgg rek lépp lu ñu waxtaanee wala mu koy def rek na doon loo xam ne luy jël si moom njariñ la wax ju mënta ñàkk wax wala bu amee temps defu dara mu jël kurusam di tudd yàlla wala muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala muy salaatu ala nabi daal moo ëpp tuyaab wala muy teew jotaay yu xam-xam yu mel nii ak fi ñuy jàng xasida yi fi ñuy jàng waxtaanee xam-xam moom lañ ko sant wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii lay laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy rendi. waaw sëriñ Seex ci yooyu ñu sib sax am na yu ñu ci boole mooy laal laj ko rek boo waree dañu sib ci yow nga laal laj ko rek wala nga jëfandikoo cuuraay yëpp dañ ko sib ci yow ba ci nàmpatal yooyu yëpp dañ ko sib ci ku woor lii mu laaj nii nag muy ku jigéen ndax mën naa rendi waaw foqaa li ci wax mooy dagan na bokk ci sàtti rendi moom boo sàtti boobu jigéen mën na ko def góor mën na koo def fekkee jullit la daal moom mën naa rendi
ren daal sart mooy kii ren na doon ab jullit wala mu doon ahlu kitaab zimmi yi mu doon ahlu kitaab sañ naa ren waaye ab yéefar daal moom moo sañ talee ren lu ñu lekk waaye duñ xool kii ren jigéen la wala góor mën naa ren jigéen mën na ko fekkee ab jullit la dañoo sib daal koo xam ne ab kàccoor la muy rendil ab jullit waaye bu dul loolu rek ak ci biir amu ci kon sëriñ Cheikh jigéen sañ naa rendi ni ko góor sañe allahumma faqi suwar. kii nee na moom ndax ab taalibe su fekkee dafa jaayante ab sëriñ bi am na xàq ci sëriñ bi jox ko aw wér bu mu war a wér wala boobu sëriñ bi bàyyi ko mu seqal moom da ko indil addiya. waaw ci lañ xam ci taarixul muridiyya de moom mooy dafa mel ne joxe wér bi nekk sart ndax xam ngeen ne albul maxuus sëriñ bi mu ngi ko jote gànnaar te sëriñ bi woote na yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba ñëw Touba am fi diir ba dem ci géej ba dem gànnaar ci lay joor a jote wér bi kon day mel ne jaayanteeg sëriñ bi si buñ ko xoolee ci wet googu rek jël wér bi wër te nekk sart ndax bu doon loolu kon dañu mel ne ñu kon jaayanteeg moom xëy na kon te ku ne xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi nu ko seen jaayante bi wér kon daal ci tënk jëfandikoo wérdu lu baax a baax la moo xam mu ci mën a doon nag wérdu yi façon xeet yu bari la am na ci ñu tudde al kaamil am ñu tudde al xaatam am ñu tudde al xafiif waaye ci mën a jëfandikoo rek baax na kon sëriñ bi daal bu nit ñëw jaayanteeg moom te mu war ko ne kii mën naa jëfandikoo wérdu yi te moom sëriñ boobu mu amoon ci ndigal kon bokk na ci lii gën a matal taalibe gi matal seen diggante mooy mu jox ko wérdu bi fekkee taalibe bi sàkku na ko ci moom waaye nag ci niñ gisee ci gëstu yi jot a gëstu daal jàpp nañ ne ñàkk ku ñàkk jox wér bi teewul jaayante gi wér na ndax buñ sukkandikoo ci li ñu waxoon léegi rek mooy mag ñi njëkkoon jaayante ak sëñ bi ginnaaw bi leen jox wér waaye bañ door a jaayante jox leen wér xëy na ñàkk yu leen joxoon yeneen yu ñu daan jëfandikoo waaye ma axuus moom ci at yu nekkee mu teen la ko jotee te kenn ku ne xam ne ne taalibe yu mag yi dëgg-dëgg sax bari na ci ñoo xam ne buñu laataa dem ci géej gi lañ jaayante ak moom kon jëfandikoo wér yi lu baax la nag moom sëriñ bi sonne na ko ci barab bi bare bare waaye mi ngi aju ci ki ko bëgg a jël taalibe bi daal bu ñëwee sëriñ bi ne ko daan soxla wér yi mën na koo jox wér mu koy jëfandikoo waaye ñàkk ko jox wér mu ko gàllankoor ba du dugg ci yoon wi mën naa dugg ci yoon wi jébbalu rek di jéem a roy ci jéem a sax ci ndigalul sëñ bi ba keroog mën a jëfandikoo wér yi saa yu ko mën a jëfandikoo jël ko di ko jëfandikoo ndax day gën a defar ak taalibe rek wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci doom mu jël alali baayam te amu ci ndigal. waaw sëriñ Cheikh de jël alali baayam te amu ci ndigal day rafetut ndax alali baayam jooju xëy na am na ci kër sax waaye nag mën naa am bokk ak ñeneen te boobaa mën naa mu jël seen àq ñoom kon li gën a rafet gën nekk ay teggin mooy bu soxlaa dara ci baayam mu dem sàkk ko ci moom ba mu jox ko mu dal koo jox mu dal ko jël maanaam waaye daar ci ginnaaw jël ko te yëgu ko loolu bokk ci teggin allahuma ndare nag da caa lor moom xele bi mënta ñàkk jël loolee ndax àgg na foo xam ne bu jëlul li jëfandikoo ko mën naa am bakkanam yem ci te loolu ba lu muy am na moom waaye bu àggoon foofu daal la fuqahaa yoo xam ne bu ci àggee sañ naa jël ci alal jooju jëfandikoo ko du ci am bàkkaar waaye bu ko doxee ginnaaw nag jël ci loo xam ne nii amu ci ndigal waajuram boobu moom war na ko jéggalu te war na koo delloo alal ja xëy na nag ñu àgg ci jàppe ko ab sàcc ndax daa bokk sàtti ku ñuy dagg ab loxoom ci càcc alal jamiy jël mu bañ caa am suufa maanaam benn lënt ne am na ci àq moo tax fuqahaul maalikiyya dañoo gis ne waajur bu jëlee alal doomam kenn dagg loxoom doon te doom ji jox ko sax ki noonu tam doom bu jëlee alal baayam kenn du ca dagg loxoom doon te baayam jox ko waaye nag dafa nekk yor àttab lislaam mën na ko tansir mooy seet ab daan bu mu ko teg bu ëllëgee bu ko def bu amul ko tansir moom mi ko defoon nga xam ne def na la jóon rek bañ koo defati tuub ko te alal ji bu fekkee ma nga fa mu delloo ko waajuram ndax alal ji da ko bokk ñeneen kon daal lu ma ta moytu la daal ndax jël alal sa waajur te jox la ca ndigal day mel ne yaa ngi jël alal sa àq say morom te loolu bokk ci ngor bokkul ci ak njub wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf Serigne Cheikh kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fi ay doomi góor ak ay magam yu góor wala rakam yu góor mu ne kooku nan lañ ko miraas ñaareel day ñi nga xam ne ñoo séddale miraas léeg-léeg day am cër boo xam ne naan bii ñoo ko moom muy laaj ba xam ne luy àtte
wala boobu lu ànd ak ñu jëfandikoo application daal lu ko wax jëfandikoo application pour séddale miraas. waaw sëñ Cheikh de kon laaj bi day mel ne ñaari bànqaas la bu ci njëkk mooy ay doom yu ànd ak mbokk moo xam mbokk yu mu bokk ak seen waajur ndey ak baay la wala mbokk baay la wala mbokk ndey rek ndax xeeti mbokk yooyu rek la moom benn muy shaqiq ashiqa yoo xam ne dañoo bokk ak baayam lépp wala ñuy al ixwatu lil abi muy bokk ak baayam baay rek wala ixwa lil ummi ñoom ñëpp dañ doon na ñoom ñëpp am na muy demee ñu doon waaye ci masala bi moom duñ doon mbokk du ci doon ndax doom bu xasee teew rek day yiir mbokk mais nu mbokk du seen doon kon ci masala bi ni mu laaje alal bu fekkee doom yi donc ñoo fa nekk ñu mën a doon kon doom yi ñoo yiir mbokk yooyu dootu ñu am dara laaw mu nekk doom yu jigéen te moom ab naa la wax moom ab naa la nag day mel ne doom yu góor yi rek de doom yu góor daal moom wala doom yu góor yu ànd ak doom yu jigéen kon mbokk yi dootu ñu doon fekkee doom yu jigéen la fi bàyyi nag moom doom jigéen moom jeexal alal dañ koy jox ab cërëm rek la ca des nag boobaa mbokk yi doon na ko ci temps yi kon dañuy xool doom yi fa bàyyi yan xeeti doom la fekkee ay góor yi kese la kon mbokk yi duñ doon dara fekkee ay góor yu ànd ak jigéen la tam mbokk yi duñ doon dara mu des nag bu fekkee doom yu jigéen yi kese rek waaw moom mbokk yi am na dañ maa doon ndax doom yu jigéen yi dañ leen jox seen ceeb benn ñu jox la nisfu wala sulusaani la ca des ñu jox ko mbokk yi di temps yi benn pëj bi ci laaj bi mooy application yi jëfandikoo ko ci miraas maa ngi ko waxtaan suñu affaire léegi rek sax al imaam mu ne ma loolu ko xewal bu ñëw la sax ndax miraas xam-xam rek la xam-xam buñ jàng rek la te application yi tam xam-xam la kii miraas bu gëstoon ba xam ne application bu dëppoo naag ni ñu tërale masala mi loolu kon da koy jàppee ki ni ñu jëfandikoo machine calcul ci miraas ñoo yem rek mooy application bi da nga koy jox ñu war a doon ak alal ji ñu toll rek ñu séddale la ko séddale leen lu gaaw moo xam ne ñaareel ñu di ci am loolu nag bu amee ci lislaam ay jumtukaay yoo xam ne bu ñëwee ci biir jullit yi mën nañ ko jëfandikoo coot googu mën nañ ko jëfandikoo seen diine day jàppandal seen mbirum diine sax mu ngi mel ne montar rek xam waxtu heure julli tënk ci montar gi xam waxtu heure julli loolu xéewal gu rëy ndax bu njëkk bu mu amagul ci jant bi la daan xool ak kere yeeg yooyu waaye bi montar amee léegi daanaka mën nañu tënk heure julli yi ak heure ndog yëpp mën su ko xam ci heure montar bi kon day mel ne xéewal bu yàlla defal jullit yi rek kon ñu xéewaloo ko wàññiwul dara wallaahu mafti sawaab. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu dem ci kudul ab jullit ngir mu ñaanal ko ci soxlaam. waaw sëriñ Cheikh rek fekkee dafa jublu mu ñaanal ko digganteem suñu borom loolu moom jaaduwut ndax ab yéefar bu ñaanal suñu borom du ko may suñu borom du guyu ñaanu ab yéefar maa du'aa'ul kaafiriina illaa fii dalaalin suuratul xaafirin loolu la ko yàlla wax ab yéefar bu ñaanal yàlla du ko may kon day mel ne ab jullit am na sañ-sañ seq ak ku jullit ay relation ci wàllu adduna rek nag waaye si digganteem ak borom moom mu jaarale ku jullit ndax loolu sax bu amee day mel ne mën naa dem ba génne ko ci lislaam moom jullit boobu ndax bu demee ba jàpp ne kii moo gën a jege yàlla ba mu ko ñaanloo te moom mu ko ne kii gëmul yàlla kon day mel ne mu jéem dina nekk waaye nekk ci lislaam ndax lislaam moom dañ jëm ñooy xas dugg ci lislaam moom mënoo yem ak ki duggul ci lislaam wala bëggee yemale rek sa diine wala seen ngëm am na lu ci manque lu bare kon lu mat a moytu la xanaa léegi li ci xew léegi mooy dem ci yenn réew yi nga xam ne duñu julli di sàkk foofu ay mbir loolu nag du ñaan loolu jabar ak jabar dafa am réew yoo xam ne duñu réew yu julli siiwee ak jabar ba yenn jullit yi sax la rek ñu doon fa dafa sàkk loolu nag ku koy def yaa ngi def lu araam ndax jëm njabar rek moo araam kon rawatina nga dem di ko sàkk koo xam ne gëmul yàlla kon daal ab jullit bu jaaxlee wala mu am soxla li baax moom mu dem ci boromam jullitam rawatina koo xam ne am na ci moom yaakaar ci ak baax mu ñaanal ko wala moom ci boppam mu wéet ñaan diggante ak borom suñu borom wax na ci alxuraan ne waxal su jaam yi sama jaam yi saa saa rek ay bàyyi dafay nii xariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani ku ma ñaan te sartonte sàppi ñaan ma muyu la kon ab jul bu mu xeeb boppam ci ñaan diggante ma borom la góorgóorlu rek bu demee ba xeeb boppam ci ñaan boppam it mu sàkku ndimbal ci moroom jullitam waaye àgg na di ko sàkku koo xam ne bu jullit moom loolu mën na ko génne ci lislaam sax wala iyaasu billaah kon lu mat a moytu la nañ xam daal relation bu war la ko diggante ab jullit ak ku dul jullit daal nañ xam ne am na suñu njariñ ñu bañ ko weesu la cadre boobu rek wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom nee na dafa amee woon borom miraas boo xam ne mi ngi xaw naa yàgg
nee na 1978 la woon booba ñu ko xayma woon ci 150 000 mu ne ndax bu ñu demee ba ci jamono tey jii dañ koy xaymawaat wala dañ koy bàyyi rek ci njëggam tollool maanaam bu doon ab pàkk daal bu ñu xayma woon ci 150 000 ci 1978 ñu ñëw ba ci ren ndax dañ koy bàyyi ci njëg boobu wala dañ koy xayma ci jamono ji ñu toll nii. waaw sëñ Cheikh bu fekkee jamono yi miraas jamono yooyu lañ ko xayma woon ba ne nii lay jar ba miraas moom ñu tënk xëy na de sa son rek mooy ka waroon a joxe loolu joxewu ko ba jamono jàgg loolu doo ko mën a joxe teel lañ waxante woon rek lay joxe moom ginnaaw bañ koy miraas jamono yooyu foofu la toll woon moom kon moom loolu rek la mën a joxe loolu lañ waxante woon ba tënkoon ko ci këyit ba kenn ku ne xam na ko war a am kon bor bi nga xam ne da nga ko yoreel nit gaal ak lu mu yàgg-yàgg moom boo koy fay la ngeen waxante woon da nga koy fay nag na mu toll woon da nga koy fay ndax xaalis moo doy noonu day yëgg wàcc bu wàccee xëy na moom yow mi fay lay doon sa intérêt waaye bu yëgoon tam masalan bu wàccee bu yëgoon tam mën naa mu doon intérêt kee ngay fay moom kon duñ ko xool foofu dañu xool rek lam la woon ni mu toll rek waxtu fay jotee mu fay lu toll noonee bu fekkoon ne nag day ménage moo xam ne lijjantee guñ ko woon daa yàgg lool rek waaye tax du ñu lijjanti ko moom jamono yi ñu koy lijjanti nii rek lañ koy xayma moom li muy jàdd nii duñ xool ba ko borom ménage ba mu ko jógee ñaata la pàkk ba doon jar moom te jaayee guñ ko woon booba dañ ko xool jamono yooyee jamono yi ménage nii la ñuy xool li mu am léegi ñu jaayee ko noonu waaye ni mu waxee moom daa mel ne kon ménage soo nañ ba noppi ba mu xam ne moom pàkk bi fanweeri junni la war a joxe xëy na da ko joxee guddoon nag kon lu mu yàgg-yàgg nag mu joxe nag fanweeri junni yooyu lay joxe nag ndax bor boobu la amee la war a joxe musu ko laaj bor boo xam ne nekk ko teewloo sax wallaahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan moo wutale diggante ab jullit ak ku gëm yàlla muslim ak mu'min ak kan moo ci gën a kawe dara ci ñoom ñaar. waaw sëriñ Cheikh de baat yooyu bu dee ci wolof moom daanaka amuñu dàqale ko mag a mag jullit rek lañu wax ne génn jullit rek jullit mooy ku gëm waaye bu dee arab na dañ ko tàggale ñoom arab dañuy wax al muslim ak al mu'min dañ ci dolli sax al muhsin dafa mel ne am nañ ak tàqale ñoom baat yooyu am na ay tàqale ndax ci aaya ji nekk suratu mu jug suratul xujuraat gis nga suñu borom mu koy wax ne xaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala maa yadxulul imaanu fi qulubikum yéen axraab yi mooy yéen yi dëkk ci àll bi daan ñëw Madina da ngeen wax gëm ngeen waaye gëmu leen nee leen dugg nañ ci lislaam bi waaye gëmagu leen Ibnu Kasir bi muy tafsir aaya boobu da caa wax ne man si ñaa jariñoo ne imaan muy gëm gi na ci biir xol bi moo gën a xóot gëm gi na ci kaw cër yi muy lislaam mooy jëfandikoo cër yi jëfandikoo gi muy jëfandikoo li yàlla sant imaan nag mooy leen ci xol bi bu fekkee yaa ngi jëfandikoo ci cër yi dañ la sant nga di ko def te nekkul sa xol ak muslim lañu firi bu demee ba ca xol ba nag ñu tudd la al mu'min kon day mel ne ay daraja yu wuute la ndax buñ sukkandikoo ci addis bi nga xam ne mooy addis Jibril bi siir boobu ñu ñëwee di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne kuy jàng ci moom ba mu koy laaj la mu ko njëkk a laaj mooy mal islam lan mooy islam noonu la ko tegale woon da ko njëkk a laaj lan mooy lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko lislaam mooy ponk yu juróom mu laaj ko lan mooy imaan mu del ko leeral lan mooy imaan mu ponk juróom benn ponk yooyu gëm yi ñu war a gëm mooy gëm yàlla ak yonente yi ak malaaka yi ak bis penc ak dogal muy yooyu ñu war a gëm mooy liimaan mu dellu ko laaj al ihsaan lan mooy ihsaan mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy ixlaas rek sellal jaamu yàlla bi ngay def nga def ko ngir yàlla kese mel na du mu koy def sax yàlla daa jàkkaarloo yow nga jàkkaarloo ko mu lay xool nga di ko def noonu nga koy ko war a sellale nga sellale ko noonu kon sëriñ Cheikh dañuy gis ne Jibril alayhi salaam dafa tàggale ñett yooyu ci laaj boobu da ko njëkk a laaj lislaam laaj ko imaan door ko laaj lihsaan ñu sukkandikoo dina kon wax ne ay darajaat yu wuute la islaam mën naa ñëw moom mooy jiitu ndax bu ñëw imaan sax mooy jiitu waaye balaa mën a wér lislaam day ñëw la tax yàlla noonu ko dëgg nag mooy ihsaan am ci kon ñetti mbir lañ yoo xam ne mënuñoo tàggalikoo waaye dañoo tegaloo noonu ci ay daraja islaam mooy jiitu imaan tege ca ihsaan doon ñëw wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii day laaj mu ne dafa bëgg daal ñu firil ko waxi suñu borom bi mu wax ne
man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail. ak lan moo tax mu tudd jibril ak mikail rek te tuddul yeneen malaaka yi. waaw sëriñ Cheikh de aaya boobu mooy aaya juróom-ñeent fukk juróom-ñett ci sootu Baqara mook aaya ba ko jiitu muy xul man kaana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika ak aaya bi ñoo bokk lu ñuy wax. ulama tafsir dañoo wax ne li tax mu wàcc mooy yahudi ñoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko yow day yonent bi fu ma sa jaar bu nekk am na malaaka bu ko daan ñëwal yow man malaaka mooy ñëw di la jox ay xibaar ak di la jox digal jóge ci yàlla mooy leen jibril mooy malaaka bi may andil wax yi ñu ne ko yow de kon mënuñu ànd ak yow ndax jibril mooy suñum noonu ndax moom mooy santaane xeex kon suñum noonu la boo ne woon mikaayil sax de mikaayil kon sax ñu mën a ànd ak yow de ndax mikaayil moom mooy malaaka yërmande mi mooy wàcc taw bi ñu waxee loolu nag suñu borom addu nag xamal leen ne koo xam daa noonoog jibril noonoog malaaka yi rek daa noonoo yàlla ku noonu malaaka yi noonu nga yàlla man kaana aduwwan lillaahi wa malaa'ikatihi fa inna wa mikaayil ku noonu malaaka yi noonu yàlla la kon mën leen ne da ngeen a gëm yàlla ba nag du noonu malaaka yi tudd gi mu tudd jibril ak mikaayil nag moom la ulama usul di wax atful aam al xaas aw atful xaas al aam ndax malaaka am la dafa matale biñ ne malaaka rek ñun dugg nañ ci waaye nag ginnaaw mbir mi ñuy wax daanaka ñoo leen tax a jóg dëgg ñoom ñaar ñoo tax aay wàcc moo tax mu beral leen loxo beral leen tudd leen seen tudd bopp ndax jibril mooy dox diggante suñu borom ak yonente yi di leen andil wax yi mikaayil moom la suñu borom dénk muy wàcc taw bi ak yërmaande kon suñu borom di leen xamal ne bu ngeen noonu mikaayil yeneen ngeen noonu jibril ñooyam te ku noonu mikaayil maanaam jibril noonu mikaayil la te nag nekk seenum ñoom ñaar noonu yàlla la kon daal mu ci tënk bëgg a xamal yahud yi leen bu ngeen bëggee gëm yàlla daal faaw ngeen gëm malaaka yépp bañ cee génne kenn bu ngeen sepp kenn rawatina jibril mi nga xam ne moo gën a màgg ci malaaka yi sax ngeen bëgg ko sepp nag bëgg wax ne gëm ngeen yàlla gëm malaaka yi loolu waxi làmmiñ rek waaye nekkul li am kon sëriñ Cheikh tudd jibril ak mikaayil ginnaaw bi mu tuddee malaaka yi daf leen a gën a beral seen tudd bopp foofu ngir ñu xam ne ñoom ñu ràññiku leen ci biir malaaka yi te it ku ci noonu kenn rek noonu nga moroom ji ku leen noonu ñoom ñaar noonu nga malaaka yépp te ku noonu ak malaaka yi noonu nga ak yàlla bala ngaa mën a gëm yàlla bëgg ko yàlla bëgg la aw da ngay bëgg malaakaam yépp bañ cee génne kenn wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii ba tey ci alquran lay laaj nee na waxi suñu borom ji mu wax ne wala tuwaa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa mu ne loolu lan lay firi. waaw sëriñ Cheikh de loolu ab dog la ci aaye ñaar téeméer rek fanweer juróom ci suut Baqara nga tàmbalee ci wala junaaha alaykum fi ma aradtum bihi min xidmati nisaa aw zanantum fi anfusikum alima allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwaa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa li ko yitteel ci laaj bi kon mooy laa tuwaa'iduhunna sirran aaya day wax rek ne jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk ci di iddawu moo xam seen borom kër dafay jóge ñuy iddawu ñooñu góor ñi bu ñu leen labat bu ñu dem ñoom bëgg leen takk bu ñu nekkee ci idda ji nañ leen bàyyi ba idda jeex ñu door a wax ak ñoom waaye nag diggante góor ak jigéen yàlla def diggante seen diggante loo xam ne xëy na du ñàkk yenn góor ñoo xam ne dañ xalaat bëgg a takk ñu mel noonu mooy leen nag xalaat ngeen ko xalaat seen xel rek loolu moom yàlla doon jàpp bàkkaar waaye li ñu bañ daal mooy ngeen dem waxante ñoom wax ju wér-wér wala tuwaa'iduhunna ma du leen daalante ñoom dem fekk jigéen ju iddawu borom këram jóge fi mu iddawu ngay wax ak moom ne ko bu sa idda ji jeexee dama lay takk wala ñu bëgg loo may biir idda ji loolu la ñuy tere ci aaya boobu kon bu leen waxante ñoom ci secret wan leen dem leen bëgg a takk dàqoonte wuute nag ngeen gaaral leen daal ci anam goo xam dañ xam ne seen xel nekk na ci buñ jeexalee idda ji bu ko yàlla dogalee sëy ma dox seen diggante ñu mayee leen teneen waaye li ñu bañ mooy leeral ko fësal ko ci biir idda ji loolu la aaya bi tere foofu kon mooy bu jigéen tolloo foofu di iddawu daal nañ ko bàyyi ba idda ji jeex ku bëgg ñu may la ko nag nga doon ñëw labat si boo labat see nag moom boobaa moom am na taxawaay boppam soxna si bu nangoo ay kilifaam nangu
yenn sàrt yëpp daje ñu doon la ko fasal waaye kenn du ko sañ a fas biir idda jooju fekk jeexul kenn du ko sañ tam wax ju leer nga xam day mel yow rek lañ koy may bi fi jógee bu idda jeexee kenn sañ ko def ko def dañ ci am bàkkaar te buñ façon ci biir idda jooju tam sëy bi du baax dañ leen tàqal wallaahu moo fekk la si kii moom day laaj mu ne ndax julli ci ay armeel dana baax. waaw sëriñ Cheikh da julli ci armeel ci boo delloo ci muxtasir mooy xale yi limaal na ko ci barab yi nga xam ne sañ si na julli ba muy lim barab yi sañ julli da caa wax ne wa jaasat bi marbadi xana baqarin aw xanam ka maqbaratin walaw li mushrikin wa masbala wa mahajjatin wa majsara bi sàrt in umirat min a najas maanaam barab yooyu yëpp bu ñu ci mën a doon rek bu la wóoree sobe nekk ci muy fu muy géttu xar wala géttu ay nag wala lii mu laaj ni muy ay armeel donte ñu fa suul bi jullit sax ba ci fi ñuy defaree jur gi maanaam fi ñu leen di fees ak raay yooyu wala ci digg aw yoon wala sax ab sën barab yooyu yëpp day nuru yoo xam ne nii boo xoolee ni si xel ak day mel ne muy fa seen julli waaye bu la wóoree sobe newu fi moom sañ dafaa julli barab boo ci gis loo xam ne sax amul sobe rek sañ dafaa julli kon sëriñ si julli ci armeel ci xasabal fiqhil maliki yi moom dara newu ci sañees na ko sañees naa julli ci biir armeel ya bu la wóoree ne sobe newu fa bu la wóoree ne sobe na sobe moom fu mu nekk da sañ faa julli moom dan sëb néeg la sax sobe na ca te sobe si nekk da ci sañee taxaw di julli rawatina nag beneen barab boo xam ne du mel noonu kon liñ ci sàtt daal mooy na la wóor ne sobe amul fa waaye bu loolu amul rek sañ nga faa julli ñun nit ki barab yooyu mu tudd yëpp wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb li lenn ci nit ñi di def bu dee timis dañu ñëw ci buntu jàkka ji di xaar bañ nodd su nodd gi daanoo ñu door a dugg ci jàkka ji. waaw sëriñ Cheikh de loolu moom gisuma fenn fu ñu ko mën a sukkandikoo ci li ñu jotagul a yëru de ndax xëy na ñu koy def li ñuy metti la mooy dugg ci jàkka ji wala jumaa ji te nuyu def ñu tahiyatul masjid waaye ñoo xam ne waxtu woowu moom boo ko duggoon ci jàkka ji wala jumaa ji tam boo deful tahiyatul masjid doo ci am bàkkaar kon ñëw taxaw ci buntu bi di xaar ba nodd nga door a julli nga door a dugg moom xëy na bu ko def si coobare nii dara newu ci moom ndax kenn te la nga def ko waaye jàpp ne day yoon loolu la ñu bañ jàpp ne suñu dugg ci jàkka ji wala jumaa ji te noddu ñu rek loolu moom ñoom te la moom saa yooyu ñëwee sëñ ngaa dugg bu dee waxtu wax na sëñ ngaa naafila nga def tahiyatul masjid mooy ñaar rakkaa yooyu ngay julli bu fekkee di waxtu woo sëñ naafila lu mel waxtu ñu toll nii wala ba ñu doon julli suba ba sëlmal nga ñëw toog rek bu fekkee nga toog di say sikrullah ak yu mel noonu ba waxtu bañ noddu nga jóg julli waaye ñàkk bañu jumaa wala jàkk ji ngir nen ne boo duggee doo mën a def tahiyatul masjid rek loolu moom te kenn tegu la ko moom wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb ñaan ci sujjóotu julli ak ndax ñaan googu mën nañ koo def ci beneen langue bu dul langue arab. waaw sëriñ Cheikh de sujjóot barabu ñaan la barab la boo xam ne ci julli boo fa tolloo da ngay ñaan ba boo delloo ci xale yi sax ma ngay wax ne wadaa bi ma ahabba wa in li doon ñaan boo sujjóotee mën ngaa ñaan loo sopp loo bëgg rek doon ci biir àdduna ngay ñaan sax xéewal nga bëgg yàlla dafa la ko ci àdduna sax sañ nga koo ñaan ci biir sujjóot boobu sañ nga cee ñaan seen mais moroom jullit tam loo bëgg mu defal ko wala loo bëgg mu am ko nga ñaanal ko sañ nga ko ci biir sujjóot bi kon sëriñ Cheikh sujjóot barabu ñaan la boo xam ne nii ku ci toll mën ngaa ñaan loo bëgg a ñaan mu wax ko ci wolof nag wala ci beneen langue bu du arab gis naa ne dara néew ci ndax bu fekkee ñaan rek la te mënu ko wax ci beneen loxa mën naa jëfandikoo loxo ba mu xam ñaan jëla yàlla la mu bëgg a ñaan waaye nañ bàyyi xel ne tënku ci ñaan yi nga xam ne moo jóge ci saa sallam daa gën moom ñaan yi nga xam ne suñu naa ko andi fekkee xam nga ci yenn nga jëfandikoo ko daa gën wala ñaan yi ñëw ci alxuraan loolu moom daa gën ci kuy ñaan boo ko mënul nag mën ngaa ñaan ci làmmiñ yi nga mën a waxee nga ñaan te say soxla yàlla moom dëgg na làmmiñ yëpp te moom arab ak yeneen làmmiñ yi yëpp moo leen sàkk kon nag boo ko ñaan rek mën a laa wuyu daal sëriñ Cheikh su jóot barabu ñaan la boo ci tolloo mën ngaa ñaan loo bëgg a ñaan mën nga cee ñaan si bokkum jullit tam bokk na ci li ñu koy wax nag subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii bokk na ñaan yi gën a siiw wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax nit mën naa xam yàlla wala àgg ci yàlla te du jàng. waaw sëriñ Cheikh day xam naa day mel ne jàng de mooy yoon wi gën a gaaw moom mooy yoon wi gën a gaaw ci àggal nit ci suñu borom subhaanahu wa taala moo tax sëriñ bi radiyallaahu taala anhu dénk ñu ñun taalibe bi yëpp ñu fonk jàng
ndax moom gis na ne bokk na ci yoon yi gën a mën a àggal nit ci yàlla mooy taqoo ku àgg ci yàlla nit ku baax ba noppi ak xam-xam boole ko xam-xam moom lay wax ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahiri mubatin an sabil yaquduhu bil ilmi wala ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kon gis nga ne foofu daa wax ne sëriñ bi ngay àndal pour mu yóbbu la ci yàlla ci ñaari anam doo nga la ko mën a jaare mooy mu jaarale ci xam-xam ba nga xam kan mooy yàlla ak tàggal la ci jaamu yàlla kon day mel ne ku bëgg a àgg ci yàlla te nu ngoo koo jaare ci xam-xam nu ngoo jaamu yàlla loolu de xëy na suñu borom bari nay may nag mën na ko may jaamam waaye yoon yu gën a dëppoo xel ñu gën koo nangu daal mën nga jaar ko ci ñaari yoon yooyu benn ci nga jaar ko ci yoonu xam-xam jiital xam-xam di ko boole jaamu yàlla sëriñ daal loolu lañ sant bi leen sant taalibe yi daal mooy nañuy sàkk xam-xam di ko boole jaamu yàlla ñu bëggee àgg ci yàlla wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi xam naa laaj bi la ñu mujjee mu ne ndax bu imaam bi xutba ci ajuma dina dagan ñu jàng alquran ak lan moo tax bu imaam bi dee xutba nit ñi di wëlbati di jàkkaarloog moom. waaw sëriñ Cheikh da jàng bu ñuy xutba bu imaam xutba bu ajuma liñ santaane mooy ñëpp toog di ko déglu donte déggoo ko sax waaye mu wër na ci biir xutba ba daf daan kell donte xamoo li ñuy wax xutba arab la tam nga ne kell bañ a wax loolu daal lañu sant ci biir xutba ndax addis yu bare bari ñoo ko saxal ñoo saxal ne bu ilimaan di xutba bu kenn wax bokk na ci addis boobu nga xam ne Ubay ibn Ka'b moom solo woon ne am na waa ji ma salaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk bu ñuy xutba ndax sañ na maa wax mu ne ko isaa sami'ta imaamaka yatakallam fa ansit hatta yafraxa boo déggee sa ilimaan di xutba na nga ko dégg bu sa ilimaan di xutba nga koy dégg na nga ne cell ba mu noppi ñu ne kon fekk yaa ngi déglu xutba bu mu sañoo wax waaye sax fuqahaa yi dañ ko yaatal ci ne boo déggul xutba bi sax sañoo wax rawatina ba koy dégg. am na beneen hadiis ba tam boo xam ne Ibnu Abbaas radiyallaahu anhu moo ko solo waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man takallama yawmal jumu'ati wal imaamu yaxtubu fa huwa kal ximaari koo xam ne ilimaan nga xutba ajjuma ngay wax nee na yaa xayawaan wu yenn boobu kenn bëggut a mel ne moom. kon daal sëriñ Cheikh tënk bu ñuy xutba ajjuma li ñu santaane mooy nga toog di ko déglu donte xamoo li ñuy wax wala déggoo li ñuy wax it bul wax allahuma nag baat yu gàtt lu mel ne wax amiin wala sa moroom tisooli nga ndokkeel ko yooyu daal sa man waaye baat yu gàttal sañ nga wax wala jégglu wala tudd yàlla te gënut sax ba mën ko ñàkk wax daal waaye di ci jàng alxuraan wala xasiida moom ci biir xutba bi bokk ci teggin bokk ci liñ santaane boo amee mu ne julli gi ajjuma bu wàccee tam tuyaaba bi manqué na moom xëy na mënuñu ne amoo julli gi ajjuma waaye tuyaaba bi moom day manqué kon nag moytu ko mën naa moytu bu baax a baax xutba bi daal nga déglu ba xutba bi àgg nga ànd ak ilimaan julli gi si tuyaaba dama sëkk xam naa wëlbatiku ñu wëlbatiku jàkkaarloo moom nag wala teggee la bokk rek bu ilimaan da xutba ñu wëlbatiku jàkkaarloo moom ndax ñu gën a mën a xam li wax gën koo teewlu ci teggee ni la bokk waaye ku def tam dara nekk ci nag liñ la sant daal mooy déglu waaye wëlbatiku jàkkaarloo moom dañ koo bëgg rek boo ko defee baax na boo ko defee tam dara newu ci wallaahu al-muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kon mel na ni ak si nañ fi waxtu yi cate xanaa ginnaaw bu ñu sante gërëm la di ñaan suñu borom mu dëgëral te kattanal la ñu bàyyi la nga tëj rek ñu door a yëkkati jataay bi. waaw sëñ Cheikh dañuy dellu di santaat suñu borom subhanahu wa taala rek ñu defal ñu tawfeex bañ fekk weer wi ba toll fii ñu toll ñu gën a góorgóorlu ba utile ko su néew ñu fas yéene ko àggale ci ñu ko tàmbalee mooy sellal gi ma sëkk mboolem lu baax li ñu caan def rek ñu gën koo yokk ñu fas yéene ko àggale ci anam bu rafet yàlla ñu caal jëmbale dellu di ñaanal kilifa yi suñu borom sàmm leen yàggale seen kanam ñu dellu dem di sant waa daayira bi seen liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi ci anam gi njàppale nit ñi seen biir koor ak ndogo yi yëpp ñu ngi leen ci ñaanal di sant képp lu jàppale tam di gën a soññi mbokki taalibe yi ñu ciy jàpp xam ne bokk na ci liggéeyal sëriñ bi ak ñu war a gën ba tawfeex yàlla may ñu fekkewaat weer wi ay at te sàmmal ñu suñu kilifa rawatina Cheikh Mahamadou Mountakha kilifa yi suñu kanam yëpp yàlla bàyyi leen suñu kanam wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëriñ Cheikh Moussa Hassane moom mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci jotaay bi mu doon tontu laaj yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci mbokki taalibe yi te indi ko ci anam bu leer anam bu yaatu te mat yàlla na yàlla fay ko te dëgëral kon ñu ngi koy sant ci turu daayira bi cant koo xam ne cant bu yaatoo yaatu la kon suba ñu fàttali rek ne ñu ngi waxtaane
dunduk Serigne Touba radiyallahu anhu yan bind lañ ci mën a jànge. Serigne Mamor Mbacke Hamdi moom moo koy def. niki noonu tamit képp koo xam ne bëgg naa indi ay laaj mën naa jokkoo ci numéro yi 77 678 57 66 77 678 57 66 wala mu jël 77 072 94 76 77 072 94 76 yooyu ku ci yónnee ay laajam incha allah dina agsi fi ñu ko yor ñu mën koy agsi jotaay bi incha allah kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi